ngi noonu jërëjëf am na solo ñu ànd ak nag ak ñi nga xamante ne nii rek ñoo di waa direction générale des impôts et domaines ñoom nag fi mu toll nii jël nañu ab ndogal ngir rek fas yéene yokk li nga xamante ne nii rek moo di recettes yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di collecté. jëm nag ci xool nu ñu mën a def rek ba renforcer li nga xamante ne nii moo di contrôle fiscal bile ak jéem a def promotion ci li nga xamante ne moo di transparence ci fisc yooyu nga xamante ne ni doon nañ koy faral di dajale jëm itam ci xool nu ñuy def rek ba li nga xamante ne ni jëm nag ci wàllu salaire yaak yenn mbir yi nga xam ne dinañ koy faral di dajale Baye Assane Mesere dogal boobu daal impôt yi domaine jël ñu bàyyi la nga joxe ci sa xalaat. lii lan la yow loo joxe ba bàyyi moom mu joxe ba bàyyi. waa direction générale bi. mais kay ñu posé question li nga wax bi kay dafa mel ni ku joxe xibaar. moo tax ma tiit di. ma jaaxle fi tuuti moo tax ba li kay xam naa ne Assane mënu cee génn. tiit laa def tiit laa def ñu baax moom yaakaar day wax noonu rek nga ma saraxe ñëwaatal lii nga wax ni xam nga ci dara waa impôt ñoom ñooy jéem a xool ñuy def ba xaalis yi ñi doon kili yi ñu mën ko yokk di ko xaalis yi ñu doon dajale ñu mën ko yokk xoolaat salaire yeeg ambassade yi seen local yi ñu nekkoon nu ñuy def ba fu nekk rek ñu jéem fa compo dara pour li ñuy mën a dajale mën a daal bari pour mu delluwaat ci biir réew mi comme ça maanaam salaire yi daal wàññi salaire yeeg yenn activité ak yooyu yëpp ñu daje ñu wàññi si ak ñi daawul fay impôt salaire ñi daawul fay impôt Assane fam la dugal noonu yee génn fa ñuy fay impôt kii def parce que bi la Assane dugal daal la wàññi salaire yi galaa ko waaw non damaa ne ko ñi daawul fay impôt ñoom ñu jéem a fexe ba ñoom ñuy fay waaw jéem a loolu moom day farata moom ñi nga xam ne dañoo war a fay lemp nañuy fay lemp te ñoom it ñu woyofalal leen ko te bañ leen di leen ko bàyyi maam exemple ku war a fay lemp weer bu weer wi dee taxawu ko ba mu fay la weer loolu mooy ëpp sens ni ko président Macky Sall doon defe ndax am na ñoo xamante dañ daan bàyyi fa fay lemp weer dee duñ fay lemp ñu bàyyi noonu bu ñu yëngalee wala ñu wax lu ñu ne kaay fay lemp nga ne waa bàyyi naa caaxaan yi ñun la continuer nga continuer bañ a fay lemp boo demee ba mu doon ay at ñun la kaay fay lemp doo ko am kon bu dee par weer la ñuy fay lemp ñoom ñi ñu dénk loolu nañ def seen liggéey weer wu dee fañ war a dem fayeeku lemp nañ fa dem fayeeku lemp bu dee par at la at mu jot nañ fa teg di leen fay ni leen yéen a yore lii nañ jox gëdd liggéey bi nañuy dem ba àgg foofu ne ko diw kaay nga fay lempo taxaw ci ba mu fay lemp bu jaree pelente sax pelente ko ndax dañ leen a fay dañ leen faa teg di leen fay weer waaye nag waruñoo toll si ni weer wi dee na indi leen fay lempo nit ñi nangu ñiy bañ nga bàyyi mu sedd at mi jot na kaa leen fay lempo ñi nangu ñiy bañ nga bàyyi mu sedd ndax lan politique loolu moom dafay war a jóge kon nañ si jóg bu baax a baax a baax bu ko defee yi nga xamante ni ñoom it ña ngi sa nekk ak seen kii yeeg yooyu ñu xool nañ ko wàññee si yëpp rek ñu daal di koy def pour réew mi mën a jëm kanam ñu dugg si ñu wàññi la comme li nga ma wax noonu salaire yeeg maanaam seen dëkkuwaay nga ma wax seen luyaas ñu daawul fay laa la wax ñu jéem a fexe ba. mais sànq wax nga ma luyaas yeeg activité yi. waaw yooyu yëpp dinañ ko xoolaale. loolu laa la wax. xoolaale donc lañuy def waaye duñ ko. nit ñi li ñuy fay luyaas ñu di ci fay impôt. ñiy fay maam kër gi ma luyee man. waaw la ma fay. nga fexe ba di ci fay impôt. borom kër gi daa war a fay. borom kër gi ci boppam. moo koy fay mais loolu farata la. loolu moom far force dafa war a am ndax ñi ñuy bëgg a rey si location bi di fayeeku nit location weer wu dee ñaari néeg du am sax salle de bain ñaari néeg rek ak douche publique 150 000 nga jël def si sa poos ñetti néeg ak kii 200 000 nga def si sa poos te doo fay lempo loolu dañ see war a taxaw mu deñ kër yi yëpp bu ñu doon fay lempo sax léegi ñu tabaxaat yeneen kër ñëpp mën a ami kër joxe hélas. d'accord jërëjëf Alaaji ndogal bi di communiqué bi de génn naa. Modou joxal waaye Modou Sarr ji waaye Modou Sarr sa waa ji mi ngi ñuy kii wax ko waay mi ngi fëgg. waaw ok d'accord. nañu dimbali yooyu. waaw
waaw nga ne insisté de mu ngi noonu ñoom daal communiqué bi ñu def daal bokk na ci ni ñu mën a xoolaatee rek ba yëpp loo xamante ne ni daawul jaar yoon ñu jaarale ko ci yoon ci mbirum fixe yooyu nga xamante ne ni wax nañu ni ñuy xool ba def rek ba képp ku daawul fay di nga fay ñi nga xamante ne itam daawuñu fay comme ni ma koy expliqué Assane ci ñi locataires yi fay borom kër yi bailleurs yi ñoom itam ñu jéem a fexe ba dinañ def de telle sorte bailleur bi recevoir xaalis bi tam di dem di jéem a fay impôt. waaw man de jàpp naa ni Sénégal moom fi mu toll nii maanaam ñi nga xamante ni bi ñëpp jógoon nañ daal di fexe nguur gi ñëw man defe naa ni bu fekkente ni bi comme ni nga xamante ni noonu la ñu wax ci impôt yi pour fexe woyofal ko ba bépp sénégalais mën koo def di ko def man jàpp naa ni sénégalais yi pare nañ pour daal de def loolu xam nga lu tax dama mës a toog benn bis ma seetaan benn boy daa dee wax ci TikTok bi daa di expliquer daal ne nguur gi bu fekkee ne sunu borom defut ni am nañ xaalis boo xamante ni bi mën nañ koo liggéeyee est-ce que ñun sénégalais yi mënuñu di lever ay kii def ay cotisation pour mën a fexe jox nguur gi alal boo xamante ni dina mën a taxaw def li mu bëgg a def ci réew mi loolu nga xamante ni bi moom la benn sénégalais toog xalaat mu wóor na ni loolu mi ngi ci sénégalais yu bari te bu après boo duggee ci commentaire yi da ngay gis ñu bari ñoo xamante ni dañu rafetlu loolu nag mooy impôt yi rek na nit ñi xam ne loolu mooy impôt yi te ni sénégalais bu nekk dafa war a fexe daal di ne ah man de wax dëgg fa yàlla lii nga xamante ni bi moom la waa impôt di taxawal ah man de danaa wàccoo ak moom fexe def ko parce que li naqari woon ci leen parce que Ousmane Sonko mës na ci def explication bu extra mu ne sénégalais bañ ca fay parce que sénégalais yi ñoom ñooy dajale ngir yóbbu ci daayira bi bu amee ñu dajale ñu cotiser ñu bu kii amee ñu loolu di def comprendre nga mais dafa jàpp ni politicien bi ngay dajale bi ngay jël xaalis bi di ko jox da koy lekk mais sénégalais bi su gisee ni impôt yi nga xamante ne bi mi ngi koy fay mi ngi delluwaat ci moom benn sénégalais bañu ko kenn bañu ko kon jàpp naa ni am na wax nañ ni am na réforme yoo xam ne war nañ ko def ci impôt yi ba fexe ba nu ñu gën a mën a fexe ba sénégalais bu nekk jàppee yëfi boppam teyit ñu woyofal leen ko ñu mën di ko def mu nekk loo xamante ni bi dinañ am habitude bi vraiment loolu dafa nekk loo xamante ni bi man lu baax la parce que loolu dinañ mën a defar sunu réew normalement réew mu la gën a respecter impôt yi ñoo la gën a mën a sori parce que état amut lu muy dundee lu dul taxe yooyu loolu la état di dundee mooy defar école yi mooy fay enseignants yi fay sécurité mooy lépp moom la mënoo di jooy nag sécurité di jooy lii te yow bu ñu nee la ndax yow kat wàccoo nga ak li nga xamante ni mooy impôt yi nga ne déet waaye nag lii lépp bëgg naa ko ki la koy jox fu mu koy jëlee fan la koy jëlee donc nag bu ñu yàlla dimbalee ñu am ñoo xamante ni bi ay njiit lañ yoo xamante ni bi liñ leen tànnee dañ leen a tànn ci parce que mosuñoo jël dërëmu kenn ñooñu dénk leen sa alal xel mu dal la jox leen sa alal xel mu dal la dina la wóor ne la fi ñu la wax ne fa lañ koy dugal dinañ ko fa dugal duñu ko sàcc waaye nag ay jamono nag sénégalais yu bari tamit moo gisee tamit ñi fi nekkoon ñemewuñu woon a topp nit ñi di leen fayloo impôt xam nga lu tax c'est parce que xam nañ ni defuñu dara ci askan wi. moo taxoon ñu préféré woon di leb ba noppi te bu ñu lebee ne askan wi dañoo bëgg a defar bu ñu lebee ba noppi lañ leb ñu jël xaaj ba defaat ci seen poos leneen la ñu jéem a ñab-ñabal. loolu mooy li nga xam ne mooy li amoon mais nag fi mu toll nii moom ñun ñëpp dañu war a àndandoo. daal dee xam ni kat réew mi sunu réew la ñii ñu fal duñu dañ leen a jiital. waaye gënuñ ñoo bëgg réew mi. lépp loo xamante ni woo nañ ñu ci ngir réew mi. ñun ñëpp ñu daal dee àndandoo. maasalandoo def ko. du yàgg dara léegi tey incha allah résultat yi daal di am. incha allah rabbi jërëjëf am na solo.